alors ñu ngi ziar bu baax a baax tey ñu ngi taxaw ki nga xam ne moom mooy 10 000 problème ñu fekk ko fii nga xam ne moom mooy ci Sorano ci li nga xam ne moom mooy ci vote bi nga xam ne moom moo am ci wàllu BCA ñu ngi lay ziar bu baax a baax sa gis-gis tey par rapport ak vote bi nga xam ne tey moo fi am tey nan nga ko gisee. waaw d'abord maa ngi nuyu tous les Sénégalais di présenter d'abord je m'appelle Mohamed Fall alias 10 000 problème li ma gis moom ñaaw na quoi ñaaw na si xalaat ñaaw na si gis-gis quoi ndax dañuy wax élection la ñu wax quoi tegal carte yi tegal liste membre yi nii quoi mais doo tànn ay liste yu ay carte yu la neex nga teg ko pour ñuy wootal leen quoi su ma nee gars yi ñu ngi coow mais li ma gisagum nii moom dina jur leneen boo ngeen dégg dëgg Baye Fall dara jaaru fi yoon mais affaire yi xool kumba am mbay ak kumba amul mbay mais artiste yi nag amuñu benn gën si réew mi wax dëgg yàlla quoi ndax ay tabaski ay 20 000 ay 15 000 ay 30 000 tabaski en tant que SODAV ah ñi fi nekkoon bëgg fi nekkaat ba kañ bu ñu folee Diomaye ak Sonko pour changement moo tax changement fépp lay doon changement fépp li nga gis nii nag Baye dina jur beneen coow moo tax dina jur leneen parce que dara jaaru fi yoon yaa ngi gis nit ñi ñu ngi kaas rek gars yi nga aalu rek ñu ngi wax rek ndax xam na ne lii yëfu sàcc la yëfu dëmm la yaa ngi dégg gars yi ñu ngi coow lu métti instant bi nii lu ko mel ni tabaski bi lu toll tabaski ñu envoyé leen 20 000 francs yow bi nga jotee sa 20 000 francs lan la def. non man ba enquête ma te deewoon sax bougé ma non 20 000 man jaral ma may bougé man 20 000 francs 20 000 ma bougé man sama gàlle 20 000 ndax soda 20 000 non jaralu ma ko sax yàlla su ma ko lekkee yàlla bu mu rees encaissé ma 20 000 encaissé ma 10 000 encaissé ma dërëm gëj naa encaissé soda sa fee xoolal si Covid 19 yi ñu leen maye ay 100 000 francs jeex na xoolal sama carte yaa ngi nii dama lay wan rek te BCA lii mosuma encaissé dërëm après BCA après xoolal SODAV mu ngi nii laa njëkk xool bi ma ko encaissé yàggul mais après xoolal SODAV ma ñëwaat fii nii xool lii lan la du BCA ñaari carte yaa ngi nii mais ñi amul njëriñ quoi artiste amul dara xoolal da ngay seen bàyyi ku feebar sax ñu lay ketal da ngay feebar sax ñu lay ketal booy nga mel ne kuy ketal benn doome xaram bàyyi ta nga nekk artiste rappeur artiste xoolal comédien artiste xoolal compositeur danseur mais gars yi kon li ñuy liggéey ñu bako li ma wax Sénégal agence bi dara jaar si yoon rien ay sàcc fi nekk ay njuuj njaak ay dëgg ay teg dil ay takkel ay teg maxen ku dàq sàcc nga ne kii raw Sénégal ñoo fu xool c'est que dëmm yi dañ fi war a jëlee ak sàcc yi nanu dimbale Macky Sall moo leen gënoon dëgër boobu foofu dañ ko fi jëlee rang artiste bu mag a mag tëggal na ku nekk waaw tëggal na Thione Seck ndeysaan jëm si yàlla gi yàlla gaa yërëm ta xaare ko àjjana Samba Diarra yow sax xalaat si vote bi waaw sama xalaat si vote bi mooy ñëw rek def li ma war parce que nag ak yelleef doomu aadama dafa metti nga bañ xam ni kii moo ko moom nga bañ ko koo jox ñun musiciens yi dañoo sonn te ba ñu sonnee du tey man dama lay wax leen 2010 Youssou Ndour ba muy ñëw Pikine si fekkee ma si boole si fekkee ma si boole mu ñëwee konoon tani ma got si laa jógal ba ma jóg mu ne ma félicitation lu tax mu wax ma ko non lu yëngu am na lu ko yëngal comprendre ma la bu baax kon la ko yëngal moo tax moom mu laaj ma ko korog 1000 cartes électeurs laa ko jox te dëgg la loolu tax si fekkee ma si boole de en tant que parce que artiste ak artiste lu dagg lu ne morom ma lay fekki xam nga lu ma la ma xam ni moom bëgg na dem présidentiel moo tax man ma dawal loolu xam nga lu ma la dugg Pikine doon kuy artiste Pikine rek sama kër ngay fréquenté lu garaaw laa lay wax nii ma mobiliser xale yëpp Pikine fes del écotaf bi fes del Youssou Ndour ñëw ñu toog si bureau bi korog Aline Ndiaye moo yore woon 16e Aline Ndiaye moo yore woon 16e Youssou Ndour korog bu mu ñëwee korog dañ ne ma got jógal ba ma jóg mun ma félicitation waaye nag félicitation boobu man gisuma si dara si la ko Macky Sall fale ministre de la culture si la ñu fale ñoom Ngoné Ndour mais man ma am sama carte BSDA ba ma si la amee ba carte kii bu njëkk ba Sonaaf ñëw ma amaat ko ndax ku wedd laaj ma baaba am na man ak moom ba bokkoon ram daan waaw fa laay ñëw non fa laay ñëw maanaam dafa am trace la bu fii tey dama lay dolli loolu tey la leen fal xam nga loolu beneen côté la tey ñoom la leen fal man dama see bokk ba pare nag ma doon artiste
mais doo si gis dara élection bi métti na booy yi nekk Pikine ñu yore seen carte SADAF te joxuñu leen ko bari na. du fa xaaj du jeex. non mais ragaloo lii bu jeexee mu jur ay problème lii nii. ah mais mën naa nekk ah parce que tamit bu ñu ko tegul si yoon lépp mën naa doon ay problème te nañ ko teg si yoon bu ñu ko 10 000 problème lii bu ñu ko tegee si yoon rek non Sénégal dina jëm kanam. parce que ñenn ñi ñu ngi bëgg a woote nee noonu carte yi jeex na. loolu ndax loolu xool seen. non c'est pas normal loolu amul fenn te gis nga gars yi nañ si taxaw rek waxkat ba dani rimkat ba dani loo liggéey na nga ko nekk ngir ëllëg. moo waral jàmm ji moo waral liggéey bi moo waral soppe yu ko xam te jub te saxal fi ngor xoolal ñee di jël yëfu jàmbur di dem te ñàkk ngor te bu ñu xamoon duñu jël sax surtout lu ñu moomul. te SODAV li nga joxe benn étude tabaski ay 20 000 30 000. ndax loolu jar na ko quoi. man ba ma ko gisee sama portable dama ko saraxee. ay 20 000 maa ko saraxee Bilal Fall neex soow nekk sama koñ maa jënd